asalaamaaleykum mbokk internet yi mbokk waa Dak Médina maa ngi leen di nuyu di leen ziar tey nag ñi ngi fii ci Massalikul Jinaan lan moo fi xew muy journée xasaayid mu tombe ak mercredi le 11 août 2021 kii di Serigne Touba Sëñ Mountakha joxe ndigal pour ñu def journée xasida li mu ci namm nag ak li mu ci bëgg ñi ngi ñaanal suñu borom rek Sëñ Mountakha mu yàgg fi te wér te yàgg ñoo jite di jàll tamit ëxlu Laayeen seen xalif général bu fi jóge ak ëxlu Thiénaba Seck di leen ñaanal suñu borom taas ñu seen barke ñu dugg ci biir sama caméraman xool ci biir. waaw ñi ngi sant Serigne Touba bu wér a wér man Abdoulaye Guèye laa tudd mu mel ni ku tedd ki dañoo dimbali ñu mel ni ñu jiite kuréelu liggéeyal borom Touba ci biir Massalikul Jinaan. journée bi moom sant si yàlla rek bi nga xamante ne ku tedd ki def na ñu fekke ko ba pare tal ko ba pare mën ci lenn ndax dañuy santaat Serigne Touba bu baax a baax. ndax kuréelu liggéeyal borom Touba ci biir Massalikul Jinaan nii la ñu mës a taxawee ci Massalikul Jinaan ña ngi ko daan defee fële ca garage su Guédiawaye tey jii jëwriñ Mbàkke yu fay ñu koy siyaar di ñaan yàlla mu yàggal ko fi moom itamit ci suñu kanam wax ne nañ ko andi fii ci biir Massalikul Jinaan moo waral tey suñu présence fii ci biir Massalikul Jinaan ndigal rek nag la ñuy wéyee ndax sëñ Mountakha Bachir yàlla na fi yàgg lool te wér ak njabootu Cheikhul Khadim gépp lii mu nga xamante ne moom la initié muy journée xasida yi defu ko lu dul pour mën a ñi fexe ba mbas mi mën fee jóge ñaan suñu borom ndax ñaan rek a fi des leneen desu fi te moom ba mu ñëwee ba léegi wax dëgg yàlla dafay mbégteem adduna bi yëpp rawatina murid yi moo tax tey jii ñu ne woon dañuy ñëw lu ñu mën ak lu ñu mënul yëpp ñu def ko ci ngir jëfe ndigal rek bàyyi tere. Mbaye Diop Pay laa tudd. waaw Mbaye Diop nga ñëw ci journée tay bi rek. di jëfe ndigal àndax mbooloo liggéeyal borom Touba ci biir Massalikul Jinaan yëpp nga xam ne kuréel la boo xam ne commune HLM usine Benn Tali ba Grand Dakar ñoo ko defar te suñuy yitte du dara lu mooy liggéeyal sëriñ bi di sant yàlla bu baax nag. sëñ Mountakha di ko gën a ñaanal yàlla na fi gën a yàgg yàlla na ànd ak wér li mu yéene ci yoonu murit diine l'islam yàlla na ko matale liggéey yu kawe yii mu teg waaye li ba su tey bii man njàngat gi ma ci am mooy yàlla daa am yu dogal def ko nit ñi ku nekk jàpp ne mën nga ci dara muy feebar bi léegi ñëpp xam nañ ne mënuñ ci dara waaw ñun jullit yi du ñu delluwaat ci borom bi ñaan ko ñaan rek a fi des ñaan yàlla toroxlu te tawasulu ko mooy togg yi ngeen di gis sax bernde yi boo ko joxee nit ñi mooy représenté tawasulu bi ngay tawasulul jéggalu bi ngay jéggalu borom bi jéggalu ko nag ngir waxuma Sénégal waaye monde bi yëpp na fi feebar bi jóge nanu may jàmm ndax ci jàmm la nu mën a jaamoo yàlla te feebar bi féex mu ngi fi dugal nañ ci bopp nit ñi xeetu dugal boo xam ne féex jógewu fi nit ñi du ñu am jàmm nanu war a doxee du ñu doxee te nag Serigne Touba moom man jàpp naa ne fii moom ñun taalibe yi dinañu wan ne moom mooy borom jamono moom Serigne Mountakha ndax daf ko bañ ba ndigal daal la ñu jox jàng leen xasaay jàng kaamil bi def ay berne joxe muy tawasulu bi waaye fas gi moom fas li ñu si soxla moom moo koy def moom mooy fasal ñëpp kon ñu ngi ñaan man li may mujjee mooy yéen ñii nga xam ne lu fi waay def yéenay tax mu sew maa ngi leen di ñaanal yàlla na Serigne Touba yokk seen xewal seen liggéey yàlla na ko gën a barkeel ngeen man ko ay ati barke borom Touba. ñu ngi leen nuyu sëñ bi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu ñoo ngi leen di fay bu baax a baax. man Youssoufa Dieng laa tudd. waaw Youssoufa Dieng tey ñu ñëw gis leen fii ci Massalikul Jinaan ci bisu xasida yi naka ngeen koy màggale fi ak naka ngeen koy dundee. waaw ndax fii moom Massalikul Jinaan dafa bokk ci xurumu Sëñ Tuubaa nee ñu koy màggale fee ci Touba noonu lañ koy dundalee fii ci biir Massalik boo duggee ci biir jumaa ji mi ngi fees ba fu mu nekk ne kenn mënu fay xaj te it salle annexe yi nga xam ne sax ubbi nañ ko dolli nañ ko ci pour nit ñi mën a fa dugg fu mu nekk ni fee ci esplanade bi gis nañ ni njàngum xasida bi tàmbali na ndax tey dañ ne bisu xasida ak alxuraan la ñëpp di ko dund di ko dundal te foofee ñu ne ak fu waay ne fu ne waaw fépp foo kër Sëñ Tuubaa ne wala fépp fu bërëb ne ñu war ko faa mën a def rek ñu ngi ci biir ndigal li ñoo ñëwoon waaw kon
fii nga xam ne tey jii ci Massalikul Jinaan boo gisee nii ni ñu organisé tey jii nit ñee ngi jóge fu ne di ñëw di indi seen i barkeelu boo leen xoolee lii xam ne Sëñ Tuubaa rek mën waaw ndax li taxoon tey jii information bi jàllu sax ci benn média boo ko xoolee dañ doon bañ affluence ak avec la pandémie moo tax ñu doon bañ doon waaye murit moom seen yëg-yëg doon am xam nañ ni fii xurum Sëñ Tuubaa la ñoo ñëpp dañuy jawal jëm si moo tax fu mu nekk nii doo xam sax lu leen ko yëgal barke Sëñ Tuubaa doo xam sax waaye xam na ne daal fii daal xurum Sëñ Tuubaa bu ñu fi ñëwee dañ fi dund Sëñ Tuubaa ak di ko fi yëg moo tax ñun ñu teew fi. sëñ bi ñu ngi leen nuyu. waaw ñu ngi la koy delloo bu baax a baax alhamdulilah. tur bi naka la. sëñ Moustapha Kane. waaw sëñ Moustapha tey ñu ñëw gis leen fii ci Massalikul Jinaan. ci ndigalul sëñ bi muy journée xasida bi naka ngeen koy dundee fii. waaw bisu xasida yi de moom ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi sant sëñ Touba ziare sëñ Mountakha bisu xasida bi moom di sant bu baax jëwriñ Alaaji Mbàkke yu fay mi nga xam ne moom la sëriñ bi teg fii bisu xasida yi moom ni ko sëriñ bi diglee ca Touba rek noonu la ko diggalee sëñ Mbàkke yu fii tamit ndax moo fi nekkal sëriñ bi fii ci Ndakaaru yor baatam mooy le représentant du xalif général ni ñu koy defee Touba am na murit yoo xam ne amoon nañu yéene ñëw Touba te xëy na mënuñu ko wala bu ñëpp jugandoo ñëw dajeendoo Touba ak fi jamono ji tolloog yi demee noonu te màggal gaa gi nii suñ kanam dana gën a xaw a doy waar moo tax nañ ko defee foofu yem fa te kër yëpp kër sëñ Touba la te sëñ Touba moo ne woon wa jàmmi leen daariyee inde Touba wa aya dóoriyee aya sa Touba suñ borom nag ma defal sama kër gu ne na représenté comme sama dëkk bi muy Touba kon fii daa bokk ci kër sëñ Touba yi ñu koy dundee nag comme ni ko sëñ bi diglee mooy jàng alxuraan ak xasaayit ndax boo duggee ci biir jumaa ji fees na dell nit ñaa ngi toog di jàng alxuraan waaye surtout nag xasida yi ndax xasida yi boo gisee sëñ bi def ko muy journée xasaayit xasida yi dafa génnut yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam te ni mu boolee yàlla ak yonent bi daf leen a boole ci boolin woo xamante ni day booleen wu neex muy boole tagg leen ak kañ leen ak sàbbal leen ak jox leen dayo bi nga xam ne am nañ ko bu dee yàlla la du jaawale mukk yàlla ak keneen ndax yàlla mooy yàlla mi nga xamante ni mooy càppaaculi gi nga xam ne lu am moo ko amal nga xam ne bu Sëñ Tuubaa di wax ci moom ci ngay daal di xam ni yàlla mooy yàlla lu dul yàlla rek ak neen la waaye bu ñëwee ci yonent bi day wax ne yonent bi place boo ko jox bu dul yàlla yeyoon na ko ndax ku ñu bind yonent bee tax lu yàlla bind yonent bee tax yonent bi gën lépp bu yonent bi amul woon dara du am yonent bi day faral di wax sax ni yéen amu leen man maa am man la yàlla amal ma ci yéen looloo tax kon ñu di leen sant bu baax ci ñëw gi nga xam ne ñëw ngeen ko fii ci Massalikul Jinaan ni ñu koy dunde daal mooy gis ngeen nii ko taalibe yi di dunde rek mooy ñëw gis ngeen ci suba ba léegi taalibe yaa ngi nii di ñëw di joxe seen addiya di indi ndox di indi xéewal taalibe nag naka jekk moom nii rek lan mas di def mooy bu sëñ bi xasee joxe ndigal amatuñ jeneen yitte jurul jëfi ndigal ndax la ñuy jariñ ci biir ndigal li la ne waaw kon bisub jaamu yàlla la bisub tawasul la maanaam bisub toroxlu la bisub ñaan la bis la boo xamante ni képp kuy nit te xam dara bis bi waroo koo yemal ak benn bis war nga ci góorgóorlu def ci lu baax jàng ci alxuraan def ci ay istixfaar julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di defar ay ñam joxe ko te yàlla tax ñaan yàlla li ci sëriñ bi jublu moom rek moo ko xam nga dugg ci biir ñaanuk sëriñ boobu yàlla suñ borom jéggal mbindee fi ci àddina bi yëpp dindi fi mbas mi fi ne ak lépp loo xamante ne lu doomu aadama di ragal la ñaan yàlla dàqal ko lépp doomu aadama di sakku di ko bëgg ñaan yàlla defal la ko ndax bis bi jàpp naa ni attan na loolu cheikh bi. Lebal
waaw mbokk taalibe yi mbokk Waddak Médina lii leen indiwoon ñu ngi nii ci biir Massalikul Jinaan nit ñi ngi toog nag koo gis mi ngi gàddu xasaayitam ñi gàddu kaamelam te mesure de barrière yi tamit def nañ ko koo gis mi ngi takk maskam mi ngi yor zelam distanciation yi def nañ ko lii leen indiloon xam naa ba ci yeneen émission jërë ngeen jëf. Dak Médina